imagine leen ñu jàpp leen ñaari at ci biir dex ngeen génn dara dalu leen te lu leen fa tee nekkul leneen lu dul lu ñu woowee ay sirène. gars yi comme ni ngeen ko gisee histoire benn abonné bu garaaw saa laa leen nettali tey ni histoire bi doy na waar lool te pour ngeen ko comprendre il faut ngeen seetaan ko ba mu jeex kon boog benn affaire rek laa leen mën a wax bu fekkee da ngay tiit bul seetaan vidéo ok gars yi contrairement yeneen histoire bi di TikTok lañ ko envoyé bëggoon naa leen wax tamit ngeen éviter di ma envoyé seen histoire ci TikTok ndaxte nekkul application bu muy utiliser bu bëri à part poster ay vidéo du fa def leneen bu ma tijjee message ni gis naa ko plus de 4000 messages maa ngi jégal waaye dama leen mën tontu yéen ñëpp bu fekkee ne bu ngeen ma partager seen histoire envoyé la ma message ci Instagram bi yàgg foofu moom naa leen tontu. bref ñu commencé histoire maa ngi tudd Ramatoulaye am naa 21 ans maanaam ñaari fukki at ak benn maa ngi def médecine te université Cheikh Anta Diop pour dugal leen ci contexte bi ngir après ngeen gën a comprendre sama histoire il faut mu expliquer leen ay affaire il faut ngeen comprendre ba nekk naa nit boo xamante ni dama am ay facilité ci affaire yu bëri maanaam ci gàttal dama nekk nit koo xamante ni dama muus bu fekkee ne mën nañ ko woowee noonu ndaxte depuis bu ma commencé jàng ba heure yi nii à chaque fois sama classe man maa nekk ci kaw sans wax école kese rek même bu nekkoon yeneen domaine à chaque fois dama siy xarañ. beneen affaire bi ngeen war a comprendre mooy affaire boo leen xamante ni dafa xaw a doy waar trop affaire bi mooy amu benn souvenir sama enfance maanaam fàttaliku ma dara bu ma nekkee xale affaire bu ma jaaxal trop ndaxte xam naa ni loolu warul dal nit bu normal ndaxte par exemple yéen a ngi fàttaliku fi ngeen doon foowee bi ngeen nekkee xale kon ji ngeen doon foowee seen xarit yi ngeen doon foowal école bi ngeen jàngee bi ngeen nekkoon xale bref lépp daal mais man loolu yëpp fàttaliku ma ko comme si dama judd rek màgg affaire boobu nag daf ma yàgg intrigué daf ma yàgg jaaxal man demoon naa ne sax ba jàpp ni peut-être man dama am benn feebar boo xamante ni ci xel bi la nekk évidemment wax naa ko sama yaay jéem naa ci waxtaan ak moom mais moom à chaque fois su ma ko waxee du ma tontu bu leer soit day ne loolu yenn saa day am wala mu ne aw ma sa temps affaire boobu nag xawoon ma jaaxal ndaxte sama yaay melul noonu benn affaire bu ma méttee sax day jóg du nelaw en tant que wéruma du nekk si jàmm kon nu ma leen ko waxee affaire bi bizarre na loolu waaye sori ma si ak sama yaay noonu nag laa ko ne dund sama life affaire bi nag bàyyi ma si xel dama jàpp ni peut-être feebaru xel la te tant que defu ma ay dégâts nag dara ndaxte à part mooy lu ma dul fàttaliku sama enfance amul leneen looloo tax dama ma seeti docteur jéew ma faju defuma dara si loolu yëpp comme ni ma leen ko waxee ma ko ne dund sama life ba jour bu ñu naroon wàccee sama papa kaamil il faut ngeen xam ni que sama papa dafa gaañ d'après sama yaay bu ma amee 12 ans ci la génne àdduna te à part mooy photo bu nekk si kër gi mosuma ko gis te en plus même bu fekkee ne mës naa ko gis du ma ko fàttaliku ndaxte amu benn souvenir sama enfance comme ni ma leen ko waxee jour boobu noonu la ñu waroon wàccee sama papa kaamil ay suba teel bu ma dajeeg sama yaay si ëttu kër gi ci la ma woowee mu ne tey moom il faut ma wax la benn affaire man nag comprendre mu ci la ne kañ dem suñu nekk ci laa ko toppee bu ma eggee si néeg bi mu teg ko ñu toog mu ne la il faut ma wax la benn affaire boo xamante ni mosuma la ko wax te si yow la te affaire bi nag bu ma la ko waxee ngir yàlla rek jàpp si bu ma mere ndaxte lu ma def yëpp pour yow la il faut nga comprendre loolu ci moment boobu nag laa comprendre affaire bu garaaw rek la mën a doon ndaxte sama yaay su jëlee ton bi rek daa am lu garaaw lu may wax man nag ma toog ma concentré wu ci laa yëngale sama bopp comme si def ko benn signe boo xamante ni da koy réconforter pour mu gën a wax sama yaay nag ci la jàppe sama loxo bu gën a insister mu ne ma waatal ma ne que après lu ma lay wax ni doo ma mere ci laa ko ne yaay waxal yow kay yow mënu ma la mere ci la ma ne waatal noonu laa waatee ma ne ko billahi yaay yow mënu ma la mere billahi loo ma mënti wax du ma la mere sama yaay ci la ma waxee am na affaire yu bëri yoo xamante ni yàgg naa la ko wax waaye loolu yëpp du dëgg ndaxte affaire yooyu dama la ko waxoon ngir aar la kese sama yaay nag bu mu waxee loolu maa ngi ko ne di ko fixé waaye ci sama xel maa ngi ne kii yan affaire la may wax nii sama yaay ci la ma xoolee bët ak bët mu ne ma tey jii lan moo xew ma ne ko sama papa la ñu wàccee kaamil mu ne est-ce que xam nga ni sa papa gaañu ko bu mu waxee loolu la laa taxaw ma xool ko mu ne sama papa gaañu ñu koy wàccee kaamil mu ne toogal ma wax la noonu laa toogaatee waaye sama xel jaxasoon maa ngi ne sama papa deewul sama yaay di ko wàccee kaamil te en plus sama yaay dama yàggoon wax ni depuis bu mu amee 12 ans la gaañ te en plus bu fekkee ni deewul anam affaire yooyu nag yëpp maa ko wax sama xel sama yaay ci la ko ne di wax mu ne ma sa papa deewul te après dinaa la wax lu tax waaye avant tout il faut mu wax la mooy ñaareelu fen bi ma la doon wax mooy sa xel bi lan moo tax yow doo fàttaliku affaire bi nag benn affaire kese la te bi nga nekkee xale am na lu la daloon sama yaay bu mu waxee loolu maa ngi koy fixé lan moo ma daloon bu ma nekkee xale ci la ko ne mu ne bi nga nekkee xale affaire bu garaaw boo xamante ni dala dal looloo tax ni ma aar la ba heure yi ci les tegaatee mu ne yow Ramatoulaye yow seetlu woon
ka nduróo ak waa famille nduróo ak man du sa rab te du saytaan dëgg la waa famille bi ñun xees nañu mais yow gis nga li nga leeree yow Ramatulaay sama yaay lu mu wax noonu nag dëgg la ndaxte man xees naa trop ba yenn saay sax dañ ma doon jaawale tubaab wala naar ci laa ko waxee waaw loo fa bëgg wax noonu sama yaay nag continué mu ne te en plus yow gis nga ni yow ni nga muusee est-ce que yow waa famille bi noonu lañu muusee ma ne ko déedéet ne ñaari yu noonu nag benn affaire rek ma koy expliqué moom laa lay ñëw wax nii dama bëggoon nga tijji sa noppi nga déglu bu baax ay côté 2009 sa kër maam lañuy dëkkoon fekkee ni yow waroon nga amee 7 ans sa kër maam comme ni nga ko xamee village ba la nekk foofu noonu dafa xadoon trop looloo taxoon ma ci ginnaaw kër gi ñu defar benn tabax boo xamante ni nekk ak salle de bain kese la woon comme ni nga ko war a xamee nekk ak salle de bain xam na loolu pour 4 personnes ndaxte man la woon yow sa pap ak sa mag bu góor sama yaay bu waxee loolu rek ma ne ko lan sa mag bu góor man kenn laa am mag bu góor foog ngeen xam ne man mosuma yëg ni am naa mag bu góor à part sama rak bu jigéen sama yaay mosuma wax loolu waaye malgré sama réaction sama yaay bougé wul sax benn affaire la ma wax waaw am nga mag bu góor daf mu continuer histoire am man nag affaire bi jaaxal ma loolu ma choqué wu tellement que sama yaay bu mu continuer wax sax ma dagg ko ma yuuxu si kaw ma ne yow ma am mag bu góor dëgg yow nii nga ma koy waxee mu ne ma toogal rek nga déglu di nga xam lépp moment boobu nag bu woon naa génn dem sama yoon waaye xam naa ne sama yaay am na lenn lu ma war a wax loolu tax ma toogaat sama yaay nag continuer lu ma doon wax mu ne ma comme ma la ko waxee foofu noonu xatoon na trop te metti woon te sa pap daa doon génn ndaxte dafa waroon dem liggéey te en plus foofu noonu dafa bëri woon ay banditisme ay sàcc wala genre yu mel noonu looloo taxoon sa papa jënd xaj def ko ci kër gi te xaj boobu noonu da nga ko miinoon trop te dala bëggoon te en plus maa ngi fàttali ko yaa ko tuddewoon Buuba benn mike bi nga doon seetaan bref 2 weer bu ñu fa àggee après gisoon naa leen commencé ngeen fa miin te foofu neexoon na leen trop benn jour nag fekkente ni maa ngi fóot yow Buuba yéen a ngi fóot si ëtt kër ba si yàgg rek ci laa gisee mooy Buuba def affaire yu bizarre dafa doon daw mooy si kaafu ginaar yi muy ñëwaat muy daw di ñëwaat affaire nag jeex ma loolu ci laa ne Buuba taxawal mais Buuba dégluwuma c'est la première fois muy def affaire bizarre yooyu noonu man affaire bi jeexal ma loolu il faut nga xam ne kaafu ginaar bi tabax la maanaam ciment lañ ko defaree ci laa ne peut-être Buuba est-ce que gisu fa benn jaan noonu laa la woowee xëcc na man dem seeti bu fa demee fekk ma fa dara waaye Buuba mooy ko ne def noonu rek moo ngi daw di ñëwaat ba si yàgg rek mu commencé xool côté àll bi muy mboob man nag affaire bi jeexal ma loolu ci laa ko téye xëcc ko waaye mu ngi ko xëccee sax day daw delluwaat jaaxaarloo mooy àll bi di mboob man nag ma taxaw di xool waaye bu ma séentoo benn affaire bu ndaw laa gis muy daw comme genre nit mais man affaire bi leerum ñu laa waxee sama bopp lii moom du nit peut-être xam naa ne benn animal boo xamante ni xaw ma ko la waaye man daa mel ni séentu woon naa ñaari tànk mais affaire bi comme genre benn xaj bu ndaw lay toll mais forme nit la am ci laa delluwaatee journée bi yëpp loolu rek laa doon xalaat sa papa nag bu mu àggee ma expliqué wu waaye moom mu ne xam naa da nga sonnoon rek sa papa nag il faut nga xam ne benn borom xam-xam la woon ndaxte papaam tamit sëriñ la woon loolu tax moom même bu amoon xam-xam bëgg ko woon appliqué ndaxte dafa yàggoon bañ affaire sëriñ bref après jour boobu noonu ma fàtte loolu yëpp ba beneen jour nag man yow ak sama bu góor ñu ànd mooy si dex bi buñ fa eggee nag mooy dama la teg mooy si benn affaire boo xamante ni mënoo fa teg comme genre benn mur ndaxte en général xale yi fa la leen teg bu ñu bañee dugg si dex bi noonu naa la bàyyi si ginnaaw ma ànd ak sama ngir fóot instant boobu noonu fekk maa ngi concentré wu mooy si fóot bi ci laa siggee rek gis mooy ndox bi diw yëngatu affaire bi jaaxal ma loolu ma ne jénni léegi dañuy ñëw ba côté bi nu ma waxee loolu rek fekk ndox bi dafa leeroon nañ ba si yàgg rek ma seen mooy ci biir ndox bi comme si benn loxo bu ndaw ci laa arrière ñaari pas ma xoolaat ci laa gisee moo benn boppu nit bu ndaw nit ku ndaw moo nekkoon moo si biir ndox bi affaire bi jaaxal ma loolu ci laa woowee sama mag ma ne na arrière sama mag fekk na daw na bu yàgg waaye bu ma demee mooy di tourner pour jël si la gisuma la affaire bi jaaxal ma loolu noonu naa la comment di woowee di yuuxu sa tur waaye bu ma tourner ci diggu ndox bi laa la gis fi la man ak sa mag bi ñu daw mooy dugg si ndox bi comment di la xëcc waaye bu ñu la doon xëcc comme si daa am lu la jàpp suuf waaye réussir nañ la xëcc mooy ba côté tefes bi ci laa commencé seen ay loxo yi téye sa tànk ay loxo yi ndaw na waaye bu ma xoolee ci laa gis nit bu ndaw téye la mais affaire bi mu ndawee noonu noonu la amee doole ndaxte moom kese moom moo la téye fekk man ak sama ñu ngi xëcc waaye si ndimbal yàlla xëcc nañ la mooy ba nga génn si ndox bi mais bi nga génnee exactement rek affaire bi daw dugaat ci dex bi ci laa la jëlee man ak sama ñu daw dem ñëw bu ñu egg si kër gi ñu tëj palanteer yi bunti lépp lañuy tëj toog jour boobu noonu togguma añ defuma dara ba sa papa ñëw ci laa ko expliqué lépp
sa papa nag moment boobu noonu la commencé jug si affaire bi commencé di def lu mu xam yëpp waaye affaire yi mu def yooyu noonu yëpp jëriñul daal ndaxte quelques jours après rek ci nga réeré gisatuñ la xamatuñ yow foo nekk wër nañu la si dëkk bi yëpp waaye à chaque fois ku ñu laaj benn affaire rek la ñu wax gis ne la ngay dem nga jël yoonu dex bi bu ñu déggee loolu automatiquement ñu dem daw dem xooli waaye gisuñu la fa wër nañ la fépp ñoom nag jamono di dox mënuñ la gis benn jour benn semaine 1 mois 2 mois 3 mois mënatuma la teg bët man demoon naa sax ba jàpp na ni yow dégg man mi nag sa yaay moment boobu noonu foogoon naa damay def waaye xamoon nag la moo ma xaar 1 an après sama bu góor dafa lab mooy si dex bi kenn xamul lan moo ko fa yóbbu te pourtant yow sama bu góor mënoon na fii waaye benn affaire bi mooy jaaxaloon yaram bi yëpp ay góom la woon comme si dañ ko fa jàppoon dóor ko dóor yu métti ñu sànni ko foofu affaire bi nag jaaxal ma loolu wante ndekete sama nakar jeexuloon ndaxte sa pap quelques jours après rek mu réer kenn mënu ko woon teg bët xamuñu woon fu mu nekk comme yow jamono jooju noonu nag foogoon naa ni presque dofoon naa ndaxte dama doon toog di dégg ay baat wala ma yeew ay xaayu guddi di woo sa tur affaire bi sonal ma loolu ci laa décidé nag dem mooy si benn imam ma li sa xaaral imam bi bu ma xoolalee ci la ma ne yow ak sa pap yéen a ngi dund te en plus da leen jàpp mooy si dex bi fa ngeen ne depuis moment boobu noonu nag laa commencé àndal ak sama xel parce que dama ne peut-être yéen a ngi dund mooy espoir boobu noonu loolu kese moo taxoon ma bañ a dof quelques weer après rek ci laa yëg ni man dama ëmb mooy sa rakk bii nii ci laa gisatee ñëw Dakar fii nii toog fi ba mu fi ñëwee nag loolu laa jugee mooy sa rakk quelques mois après loolu rek laa commencé gént ay gént yu bizarre gént yi yow yaa ma doon feeñ nga may woo man nag bu ma gisee loolu ci laa demee mooy si benn sëriñ bi ci la ma expliqué léegi nga feeñ waaye pour loolu am il faut ma delluwaat mooy dëkk bi ci laa jëlee sama vocal bàyyi fi mooy sa rakk dem dellu ndaxte man dama newoon ne affaire yooyu noonu si waa famille la ñuy soxla loolu tax ma bañ a àndaale sa rakk ndaxte mënoon nañ ko def dara loolu tax bu mu fa ñëwee quelques mois après rek benn jour mooy xaj bi di commencé di mbokk loolu yooyu noonu ay côté trimestre ci laa dem xool ma ne peut-être xaj bi am na lu ma gis ba ma ñëwee fekk ma xaj bi jaaxal àll bi di mbokk ba siyaare ci la boobaa dawee dugg mooy ci àll bi ba mu duggee ci laa dawee topp muy daw ma topp ko presque daw na lu sori affaire war na mat ay 2 kilomètres yooyu noonu man nag moo ma gënoon gaaw foofu loolu tax ci ginnaawam laa nekkoon ba si yàgg rek ma seen ko mu taxaw rek mu tëdd affaire bi jaaxal ma loolu ci laa doyee ba jege si waaye bu ma eggee yow laa gis nga fees pecc comme tubaab ci laa ñëwee si yow ma ne yow la waaye yow waxoo woon dara ci laa la téye jël la yóbbu la mooy si kër yi bi nga eggee tonga mooy 2 jours waxoo yaa ngi fixé mur bi rek affaire bi jaaxal ma loolu man nag waxoon naa sama xel daa am lu ñuy dindi si yow loolu tax nga mel ni que peut-être tamit yow da nga dee bu yàgg sa yaram rek moo fi ne wante lu mu si mën nekk rek lii moo ma gënal ma gis la même booy dee nga dee sama loxo après 2 jours yooyu noonu nag ci nga doonaate nit ku normal nga commencé di foofu di wax ak man ñoo naa la jëlee ma andi la Dakar depuis jour boobu noonu dellu woo dëkk léegi nag j'espère que ni comprendre nga lan moo tax mooy sax enfance nga fàtte lépp peut-être gars yi ñoo def loolu man nag xaw ma si dara waaye looloo tax ma waxoon na tamit sa papa gaañugul ndaxte comme yow moo ngi ci dex bi ñu teg te en plus nag j'espère que di nga comprendre lu moo tax ma def lii yëpp ndaxte lu ma def yëpp ngir aar la kese te pour leneen sama yaay nag bu mu paree wax ci la jógee génn bàyyi ma fa man nag ci laa toog di xalaat dëgg sama dund lu ma si xam bëriwul après jour boobu noonu nag sama yaay waxatuma si affaire bi dara comme si mosuñu am waxtaan boobu man nag sama histoire bu bizarre bi nii la jeexee sama enfance ba tey mënuma si souvenir bu dara histoire bi nag yàggoon naa hésité mooy partager ko fii nii waaye à chaque fois mooy boo dëggalee histoire damay gis mooy gars yi di def ay conseils si commentaire yi loolu tax ma ne peut-être su ma ko waxee fii nii mën nañ ma conseiller affaire yoo xamante ne mën na am ma souvenir lu ma dundoon bu ma nekkee xale. léegi nag gars yi comme ni nga ko gisee ni histoire bi jeex na histoire bi nag garaaw na trop te doy na waar Ramatoulaye moom jot naa ko moom si message Instagram waaye yéen a ngi fàttali ko si histoire bi yaay ji da ko waxoon avant tout bu ñu ko mere
man nag bu ma jotee wax Ramatoulaye jàppal na yaay ji dara ndaxte moom nee na mënul comprendre lan moo tax yaay ji nëbbu ko loolu. man nag personnellement d'une part comprendre naa yaay ji trop ndaxte nekk lañ place yu yaay ji rek benn seconde sa taw bu góor gaañu sa jëkkër probablement doo ko gisaat sa doom bu jigéen vers 2 ans doo ko feeñaat sans boole si tamit affaire yu mu gis yëpp ak stress bu mu amul loolu yëpp boo ko dundee doo bëgg tamit yow sa doom jaaraat fa probablement looloo tax mu nëbbu ko dëgg bi waaye beneen côté nag ànduma ak moom fu ko nëbbee moom magam bu góor waaye loolu yëpp suma avis waaye yéen wax leen li ngeen si xalaat si commentaire bi te en plus bu fekkee am ngeen ay solution yi ngeen mën a digal Ramatoulaye ndaxte nee na looloo tax mu partage histoire am si chaîne bind leen ko si commentaire yi bu leen fàtte amee ngeen abonné wu bu fekkee histoire bi neex na la na jàmm yàgg si yéen